jërë ngeen jëf waa kuréel fédération Touba Ngaye ñooñu doon jàng nag suñu borom daa dogal dëkk bi ay daara yi fasat ji koo nekk fi ñu saytu ko ba mu toll ci fukki kuréel ak juróom ci ay kuréeli xasida kuréel googu doon yëkkati sànq nag suñu borom daa dogal ñoo lëkkale mbooleem daara yi nga xam ni nekk nañ fii ci Touba Ngaye ak li ko wër ndax am na daara yu bokk ba ciin teewul ñu ngi ci biir mbooloo mi liggéey boobu nag bëgg na mbooloo mbokk taalibe yi gën cee jàppaat bu baax a baax ngir fédéré gi moom Sëñ Touba def na ko ba noppi kon li ci des mooy góorgóorlu te dox te dem comme ni nga xamante si nii daayira fédération am na ci dëkk bi lëkkale mboolem daayira yi ne ci dëkk bi noonu la kuréel fédération amee kuréel goo xam ni daa lëkkale mboolem kuréel yi yëkkati xasida ndax ñëpp xam na ni daayira ak jëmmi kuréel bokkul am na ci ay daayira yoo xam ne amuñu ay kuréel waaye am na ay kuréel yoo xam ni amuñuy daayira teewul ñaari fédération yëpp mi ngi dox fédération bi nga xam ne nag mooy daayira yi Baye Daouda Seck mi suñu wéjur moo jiitu ci liggéey boobu waaye Sëñ Xaadim jiite mi nga xam ne moom lañ toftal ci moom ngir Baye Daouda mag la te joto moytu ko lu bari
suñu Xaadim tolloog ñenn ci mbooloo mi jamono yor liggéey boobu di ko porté ñu ngi ñaan liggéey boobu mu yor suñu borom loolu ko kàttanam waaye di sant bu baax tamit kuréel fédération gi ni fédéré bootu ci ginnaaw daayira fédération ndax xam nañ ni lépp lu jëm ci daayira fédération bi suñu Xaadim ne ci kanam ak suñu Daawda kuréel fédération gii ñoo koy accompagner ci lépp lu jëm ci wàllu culturel lépp lu jëm ci organisation bu jëm ci wàllum njàng fédération bi moo yor loolu kon ñu ngi koy xamal waa tudd wépp ni fédération boobu yemul biir ngaay rek fii ba Njaab ba Ndëkku ba Xàndan képp koo xam ne am na yëg-yëg tàbbi ci liggéey boobu ni ngeen xam ne dongo yi yaatal nañ liggéey boobu ñu leen di sant bu baax ci taxawaay bi kuréel yi ngeen fi gis ñu doon yëkkatee ñi ngi xamal ñëpp ni nekkul kuréel yoo xam ni ay yenn daara dañoo def ay sélection te boo leen dégloo da ngay jàpp ni mbooloo mu toog da ngay jàpp ni génn kuréel la te ay daara yi fasantikoo lan boole ci ay kuréel ngir liggéey bi mën a tënku ndax xam na ni daara yëpp mën noo yëg jàng kon loolu la ñu def ab leeral di sant mbokku taalibe yëpp xam naa dañuy wéyal liggéey bi kon dañuy jox Sëñ Fallu ñang bu kóol bu ko defee moom it mu feeñal asika yéenam bismillah Sëñ Fallu waaye ñi ngi sant waa dëkk bi yëpp rek sant nañ ahlu xasida yëpp bàyyiwu kenn waaw sëñ Lamine Fall sëñ Xaadim Nduur gis nañ liggéey bi ak taxawaay bi bàyyi yuusu sëñ borom Touba mën noo lim waaye xam na ni dëkk bi moom nosu gi ci sëñ Touba bëgg mi nga am ndax donga yëpp doxante nañ bopp jëwriñ yëpp doxante nañ bopp di waxtaan di diisoo ngir liggéey sëñ Touba ci dëkk bi yëpp mën a dox waaw ndax liggéey fasantikoo moo ne ci dëkk bi te yëpp benn mbooloo mi ñoo koy def kon bu fekkee déggoowunu fédéré wun rek loolu ñu bëgg ci dëkk bi lu jafe lay doon waaye nii ñu ànd ci bisu xasida bi donc yëpp rafet lool ko di jaajëfal mboolem waañi nag kenn mënu leen ci liggéey boobu waaw ndax ay waañi fasantikoo ñu ne ci dëkk bi foo ci dem tër nañ ay nag wut ay ganaar lu ne daj nañ ko ci seeni moyens bopp te loolu Sëñ Tuubaa rek tax ñu koy def kon mboolem koo xamante si ni nii biir gaay ak li ko wër ba Touba Riso ak Kool sant nañ bokk taalibe yëpp ngir lii koo gis xam ni ak bennoo rek moo ko man jaa ngeen jëf bismillahi barke borom Tuuba Seexul Xadiim yassara li muyassirul asiri maxtaarahu li bila masiri yassara li muyassirul asiri maxtaarahu li bila masiri yassara li muyassirul asiri maxtaarahu li bila masiri wala laxiinu li siwaaya mudbira bima xala sari yadumu dabara wala laxiinu li siwaaya mudbira bima xala sari yadumu dabara maa tawajjuhal makaarimi liya baaxin aba bisikrihi wa huwa liya anhu raditu wa wa anni radi bila makaarimi wala amradi أنو رديت ومن إرادي بلا مكارم ولا أمرادي رد لخيري جهة الشيطان من طيب الممر والأوتانا فر لخيري جهة اللمين يصمه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي الإلهام قد أبدى لي ما لهم بغام توفيقات غادم الإلهام قد أبدى لي ما لهم بغام بدل لي اليوم برب العيب
هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داخل وعن سكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي للتعين فكنت مجذوبا إليك منك فكنت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد ثرواك فجدت لليوم بخير منني وقتني إلى انتفاء الذنن من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سرك الحناس وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء وفي التحلم وفي التعليم وفي التحالم بهدى المعلوم فقلت ذا ذكر وذا توسل بالمصطفى الصفي حين الرذل وببنيه وبناته معا ليصفى في صريحا أجمعا يا بر يا غفور يا عليم إني أمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كذول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنام أمن هوايا خلل المنام يا خالقي يا كامل الصفات لقد تقيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا وأن أتيحك بناج المصطفى سنته البيضاء يا من صفا يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد ها هنا قريب لحب ذاك ولي